أنت السلفي، أنت على منهج السلف، bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin salaatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad. mbokk yi ginnaaw sant sunu borom subhanahu wa taala di jullee ko salmal ca yonentam jël si waat ànd ak yéen ci jotaay yi amal ci téere bi al irshaadu ila saxiix al ictiqaad wa raddu ala ahli shirki wal ilhaad li cheikh Saalih ibni Fawzaan ibni Abdillah al Fawzaan xafidahu llahu taala. sunu jotaay bi mujj tàmbali woon nañ fasl bi mu jagleel wuy addaawatu ila al aqidati al islaamiya, mooy ginnaaw bi jullit bi xamee pas-pas waa lislaam te mooy pas-pas bi wér mu woote jëme ci pas-pas boobu. tàmbali woon nañ ko ba yegsi woon ci fi muy tuddee xadiisu ibni abbas radiallahu anhuma te mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yónne Muaaz ila al yaman. ci xadiis boobu xamee woon nañ ci ni addaaiya mooy kiy woote jëme ci yàlla subhanahu wa taala fa muy tàmbalee ci wooteem mooy defar pas-pas yi ba noppi. naam, mu yéwénal pas-pas yi ba noppi, ndax kat yéwénu pas-pas yi ci la yeneen jëf yi di mën a yéwénee. moo tax nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadiis bi du mu sante Muaaz ni ko na nga woote ci ñu wéetal yàlla ba noppi, ci la ko doog a wax suñ demee nag ba wéetal yàlla ñu xam ko xam gu wér, ba doog leen a xamal ni yàlla faratal na ci ñoom juróomi julli ci bis bi ak ci guddi gi, naka noonu azaka wa hakada. naam, kon foofu nañ taxawe woon. ginnaaw gi yaqulu almuallifu rahimahullah wa qad makatha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi makkata 13 sana ba'da al-bi'tha yad'u an-naasa ila tasxiix al-aqida bi'ibadati llahi wahdahu wa tarki ibadati al-asnaam qabla an ya'mura bis-salaati waz-zakaati was-sawmi wal-hajji wal-jihaadi wa tarki al-muharramaati min ar-riba waz-zina wal-xamri wal-maysir. kon mu ne annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam def na Makka fukki at ak ñett di woote woo wéeral pas-pas yi, loolu kese. maam di woo nit ñi pour defar seen pas-pas, mooy di leen woo ci kàddu googu di laa ilaha illa allah. kon fa la nekk moom alayhi salaatu wassalaam di leen woo ci ñuy jaamu yàlla kot, bàyyi lépp lu ñuy jaamu te du borom bi tabaraka wa taala. lu jiitu mu leen di digal julli, annabi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu muy digle julli, lu jiitu muy digle azaka, lu jiitu muy digle as-sawm mooy koor, wal xajj ak aj, wal jihaad ak jihaad ci yoonu yàlla, wa tarkil muharramaat ak bàyyi yu xaraam yi lu mel ni njaalo ak riba ak sàngara carte yu ni mel. moom alayhi salaatu wassalaam fi mu tàmbale mooy digal leen jaamu yàlla kot, ay woo leen ci wéetal yàlla, tere leen tuddee shirk te mooy bokkaale borom bi tabaraka wa taala. mu ni wa hada ma yadulluna dilalatan waadixa ala xata'i ba'd al-jamaa'at al-mu'aasira allati tantami lid-da'wa wa hiya la tahtamu bil-aqida wa innama turakkizu ala umuurin jaanibiyya axlaaqiyya wa suluukiyya. mu ni jëf ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf mooy def Makka
lu ëpp fukki at di woote ci tawxiid di tere shirk loolu day tegtal bu leer nañ ñi li yenn kuréel yi di def yenn kuréel yi ñu jamonanteel nga xamante ni day askanoo woote jëmale ci yàlla te kuréel yooyu boo càmbare seen mbir amuñu yitte ci jàngale pas-pas maanaam jàngale pas-pas bu leer woo nit ñi ci jëmale leen ci pas-pas bu leer tere leen shirk loolu nekkul seen yitte soxlalu leen ñoom bi luy seen yitte mooy dañuy concentré wu ci axlaaq ci ay jikko mathalan ci ngëneel fadail ay jikko yu ni mel mais doole mës a dégg ñu jox yitte woo nit ñi ci defar seen pas-pas waaw te mu ni wa hiya hadi aljamaat dañuy gis ni tara kathira min annas yumarisuna alshirk alakbar xawla aladriha almabniya ala alqubur fi badi diyar alislam wala tunkiru dalik mu ne dañuy gis ni ñoom kuréel yooyu dañuy gis ñu bari ci doomu aadama yi ñuy jonjoog li tudde ashirkul akbar muy bokkaale bu mag bi nga xamante ni day génne nit ki ci islaam gannaaw bam nekkee ci biir islaam waaw lu mel ni ñun ñépp xam nañ ni ci réewu jullit ñu bari tabaxees na fa ay adriha mooy ay bàmmeel yoo xam dañ koo tabax taaral ko jox ko yitte nit ñi ñëw di ko wër ak di fa ñaan seen soxlaa dañuy gis yooyu ñu gis nit ñi ñu ngi ci yooyu maanaam nit ñi ñu ngi dund yooyu mais yooyu yitteelu leen ñoom duñ ko ŋàññ waaw laa tunkiro dalik wala tanha anhu ñoom duñu ŋàññi lool duñ ko tere mu ni laa fi kalima du ci kàddu maanaam toog tey gis nit ñi ñi ngi ci shirk nga toog def benn kalima def benn baat benn kàddu bokk jagleel leen ko tere leen ko nee na déedéet loolu doo ko gis wala fi muhaadara du ci conférence seen conférence yi mën nga koo xool ba mu jeex doo ci gis léeg-léeg tomb boo xam dañ koy jagleel lu aju ci wéetal yàlla subhanahu wa taala ak tere shirk déedéet mu ni wala fi muallaf ba ci seeni muallafaat maanaam seen téere yi ñuy taalif nee na doo ko ca gis illa qalilan lu dul lu néew waaw lu dul lu néew waaw mu ni bal qad yakunu bayna sufufi tilka aljamaat man yumaarisu alshirka waltasawuf almunxarif wala yanhawnahu wala yunabbihunahu li ci gën a doy waar nee na bal sax da ngay gis seeni sàppe ñoom kuréel yooyu jëlal nag kuréel gu la neex ci kuréel yi xew ci jamono masalan jëlal kuréel gu mel ni ixwaan al muslimun al ixwaan ka misaal ka namuzaj waaw jëlal kuréel gu mel noonu da nga gis seen biir ñoo xamante ni yumaarisuna shirk dañuy làmboo di jonjoo ak bokkaale borom bi tabaraka wa taala ak tasawuf ci seen biir ñoom te duñ leen tere duñ leen bàyyiloo xel lool mu ni maa ann albadaata bi daawati haulaai wa islaaxi aqidatihim awla min daawati almalaxida walkuffar almusarrixina bi kufrihim ànd ak ni woo ñooñu moo xam ñu ne seen kuréel googu wala ñu ne ci biti sax mais ñu ngi ci biir islaam di woote woo islaam nee na woo ñooñu di defar seen pas-pas moo gën a yell ka woo almalaxida walkuffar almusarrixina bi kufrihim woo almalaxida mooy ñi nga xam te ni gëmuñu dara yéefar yi gëmul dara masalan xam koo gëmul dara kooku wax na lu leer ci lu leer naññi wane na lu leer naññi ni moom du jullit léegi ki ni moom jullit la nekk ci biir jullit ñi di def lu safaanoog islaam bal di def lu yàq islaamam kooku moo gën a yell ci ñu woo ko wala déet naam kooku moo gën a yell ci ñu woo ko naam kon nee na li ann almalaxida ndax almalaxida walkuffar musarrixuuna bi kufrihim ñoom seenu kéefér leer na wa muqirruuna anna ma hum alayhi muxaalifun lima jaat bihi rusul
ñoom xam nañ lu wér ni ñoom li ñu nekk dafa wuuteeg li yenente yi indi alayhim salaatu wassalaam. yenente yi lu ñu indi iman lañu indi gëm yàlla wéetal yàlla, ñoom ci lu ne mooy kufr, ñoom gëmuñu lool yitteelu leen. waaw amma haula ñun ñoom ñu ngi ci biir islaam te seen islaam jooju dafa rax lu bari lu koy firi, kon ñooñu ñoo gën a yell ci ñu woole lu jiitu ñuy woo haulaai kuffar. naam mu ne amma ulaika alquburiyun walmutasawifa almunxarifun fa yadunnuuna annahum muslimun wa anna ma hum alayhi huwa alislam yagtarruuna wa yagurruuna gayrahum. di ci gën a doy waar nee na amma ulaika alquburiyun ñi nga xam ne quburiyun lañ dañ leen tuddee alquburiyun lan moo tax mooy ñoom dañuy dem ci bàmmeel yi di fa def mbir yoo xamante ni ki ko yelloo mooy borom bi tabaraka wa taala, masalan dem foofu di leen ñaan di ko wër masalan ak yeneen loolu tax ñu tuddee leen al quburiyun. mu ni haulaay al quburiyun ñooñu noonu ak al mutasawifa nga xam dañuy askanuloo ci islam mais seen diine mi ngi tawaxu ci ak tasawuf mu wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ak saxaaba yi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ni ñii ñoom dañoo jàpp ne annahum muslimun, ñoom ñu ngi ci biir julli ñi bal li ñuy def sax loolu rek ay islaam lu dul loolu du islaam. bal dañoo jàpp ne ñoom li ñu nekk loolu rek mooy islaam lu dul loolu du islaam. waaw mu ni loolu nag lu muy jur mooy benn dañuy wor ñoom, dañu nekk ak wor la, li ñu nekk du noonu te da leen ko war a leer la bu ñu xam ne du noonu, waaye tamit ku leen gis ñu nekk ca loolu di ca woote mboolu ma di gën a yokk, loolu mën naa waraate bañ jàpp ne loolu mooy dëgg fekk du dëgg. lii dëgg mooy pas-pas bi islaam jàngale, lii dëgg mooy islaam yoon bi mu woote ñu war caa jaar te mooy jaamu yàlla kott subhanahu wa taala bañ ko bokkaale dara, waaye ñu jaamoo borom bi tabaraka wa taala na ko yonente bi jàngale alayhi salatu wassalaam. naam mu ne nag wallahu jalla wa ala amarana bilbadaati bilkuffaari alaqrabin wa qala taala ya ayuha alladina amanu qatilu alladina yalunakum min alkuffar walyajidu fikum gilda waalamu anna allaha maa almuttaqin. mu ni borom bi tabaraka wa taala dañoo digal bu ñuy jàmmarloo al kuffaar ñu tàmbalee ci ñi ñu jege, te ay yéefar a ngi nii ñu war a jàmmarloo ñoom, ñii ñoo la gën a jege, ñee ñu sori nag, yow koy tàmbale da ngay tàmbale ci ñi la jege. léegi bu fekkee borom bi tabaraka wa taala lii mi ngi ko wax ci al kuffaar léegi fa ma baal koo xamante ni moom mi ngi ci biir islaam di def lu safaanoog islaam, à chaque ne kooku nañu war a gën a jiital ci defaraat islaamam. waaw la ca nekk ci njaxasta bokkul ci islaam ñu génne ko, ndax loolu day yàq islaamam, dafay xajamal islaamam. naa kon moo tax mu ni feek sàppe jullit ñi dindiwun ci yooyu, maanaam dindiwun ci mbir yooyu nga xamante ne ay njaxas la, pas-pas yu dëng yooyu nga xamante ni bokku ci, ak xeetu jàmm yàlla yiñ ci dolli te bokku ci, feek dundiwun loolu day ñoom day duñu mën a sax ci jàmmarloog noon bi, maanaam noon bi fu mu toll dañuy noot. lu tax mooy loolu nekk ci biir sàppe jullit ñi di leen féewale, waaw di yàq islaamu ñu bari te mooy ashirk. kon ñooñu dañoo war a taxaw seen kanam xëccaat leen, defar seen islaam, woo leen xëcc leen ñu ñëwaat ci biir islaam, yéwénal seen islaam, wala leen bañ leen a bàyyee noonu. moo tax fi mu nettali benn nettali ni wa yuxka anna quburiyan raa rajulan yacbudu sanaman amaamahu. nee na dañuy nettali ni dafa am benn waay boo xam ne qubur yi bu ñu ko waxee mooy jaam ko tu bàmbe, dafa gis benn waay yacbudu sanaman muy jaamu sanam
mooy nataal lu ñu nataal moom la doon jaam nee fa ankara alayhi alqubuur yi maanaam jaamukatu bàmmeel bi daal di koy ŋàññi ci jaamu gi muy jaamu nataal boobu statue boobu fa qaala lahu aabidu sanam mu tontu ko wax ko moom mi jaamu statue boobu anta tacbudu maxluqan gaa'iban ank mu ne ko yow waroo maa ŋàññi yow waroo maa ŋàññi man miy jaamu statue ndax yow da ngay jaamu maxluuq koo xamante ne huwa maxluuq dañ ko bind beneen bi gaayib nekku fi ay dee na bañ suul ko dee na bañ suul ko yow nga taxaw fii di ko jaam mu ne ko wa ana abudu maxluqan maathilan amaami mu ne ko man maa la tane ndax man maa ngi jaamu mbindeef mooy statue boo xamante ni mi ngi sama kanam maa ngi jàkkaarloog moom nii ba yow ki ngay jaamu gisoo dee na ay mën na ñëw ati man maa la tane nee na fan xasama al quburi bi mooy jaamu ko te baamel bi amatul lu mu wax ndax waa ji yey na ko mu ne nag wa hada wa in kaana kullu minhuma mushrikan dallan ànd ak ni ñoom ñaar ñëpp ay bokkaalekat na ñu sànku nañ waaye kan moo tane ci ñoom ñaar ci côté xel kan la aywa aabidu sanam bi ci wet moo tane moo tax mu ni hada wa in kaana kullu minhuma mushrikan dallan li annahu yacbudu ma la yamliku darran wala nafaa ñoom ñaar ñépp a sànk ndax ku nekk ci ñoom ñaar day jaamu loo xamante ni yorul njëriñ yorul lor mu ni illa anna alquburi aghraqa fi dalal wa ablaga fi talabi almuhaal li fi ne kay quburi bi ci boppam moo gën a nuur ci réer moom réeram moo gën a sori ndax moom dafa ëppal ci sàkk loo xamante ni moom mënta nekk li muy sàkk noonu ci waajooju tëdd ci bàmmeel bi ñu suul ko ci biir nga xamante ni néew nañ koy tuddee ci wolof néew la ci lépp ndax moom sax li mu def ba dugg foofu dañ ko defal yaani dañ ko sang ko gas suul ko moom lépp dañ ko defal léegi mu ñëwaat ci kooku toog ci wetam naan ko defal ma nangam ak nangam loolu mooy cànkute gu sori wal iyaadu billah naam moo tax fii kon ginnaaw gi mu ni fa yajibu ala duaati ila allahi an yurakkizu ala janibi alaqida akthar min gayriha kon li war wootekat yi jëme ci yàlla mooy ñu gën a concentré wu ci wetu pas-pas lu bari lool lu dul pas-pas maanaam ñu jiital pas-pas jox ko jitte lool jox ko waxtu bu doy waaye ñu dëgmal ci jàng ko ak xam ko lu jiitu bépp wootekat war na jox yitte jàng pas-pas jàng bu xóot ndax woote ga mën a tege ci xam-xam mu xam ko xam gu wér gannaaw gi ñu xamle ko summa yuallimuha li gayrihim gannaaw ga ñu xamle ko wa yad'u ilayha man inxarafa anha aw axalla biha gannaaw ga ñu woote jëme ca ci képp ko mooy pas-pas boobu képp ko wàcc pas-pas boobu wala sax wàccu ko waaye pas-pasam lompoñ na lool ñu woo ko ci defaraat pas-pasam boobu mu ne qaala allahu taala li nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam qul hadihi sabili ad'u ila allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhana allahi wa ma ana min almushrikin borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci laaya ji mu indi tekki gi nga xamante ni ibnu jarir at-tabari rahimahullahu taala tekki na ko laaya ji fi tafsirihi mu ni borom bi day wax ci laaya ji ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam ni ko qul ay ya muhammad waxal yow muhammad qul hadihi ay ad-da'watu allati ad'u ilayha
والطريقة التي أنا عليها من الدعاء إلى توحيد الله وإخلاص العبادة له دون الآلهة والأوثان والانتهاء إلى طاعته وترك معصيته سبيلي، أي سبيلي وطريقتي ودعوتي. مني بربي تبارك وتعالى دفعوا أبي أنتم نيكو وخل نيكو دعوة بي موي ووتي بي ماي ووتي جيميتي ak yoon wii ma nekk di woote jëme ci wéetal yàlla subhanahu wa taala ak sellalal ko jaamu gi moom kott walis kaneen ku dul moom subhanahu wa taala ci liñ koy bokkaaleel, waaye ak pare pour wammatul ko moom yàlla subhanahu wa taala ak bàyyi di ko moy tabaraka wa taala. mu ni sabili ay mooy sama yoon, ay sabili wa tariqati wa da'wati, loolu mooy sama yoon mooy sama woote. ad'u ila allahi taala ci laay woote jëme ci yàlla waxdahu la sharika lahu moom kott bañ ko bokkaale dara, waaye ala basiratin ay ala basiratin bi dalik wa yaqini ilmin minni, maanaam woote gi day tege ci xam-xam. waaw mooy kon woote jëme ci yàlla war a tege ci xam-xam. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni moom day woote jëmale ci yàlla ci defar pas-pas yi ñu topp ko moom yàlla bañ koo moy waaye loolu nga xam te ni mooy yoonam moom ci la nekk moom alayhi salaatu wassalaam mooy lan dafa tege ci xam-xam ala basira, dafa tege ci xam-xam. kon loolu mooy woote day tege ci xam-xam. woote jëmale ci yàlla li koy jiitu mooy li ngay woote nga xam ko ba noppi. kon moo tax mu ni dama ci woote ala basiratin ay ala ilmi ci xam ana wa man ittabaani, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xamante ni topp na ko alayhi salaatu wassalaam. ay wa yad'u ilayhi ala basiratin aydan man ittabaani wa saddaqani wa amana bi. waaw yoon woow tamit ci lay woote, ci lay woote yoon woow nga xam dafa war a tege ci xam-xam, tege ci liñ jiital, ci lay woote moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xamante ni topp na ko dëggal ko gëm ko moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mu ne wa subhanallah yaqulu lahu taala, ni borom bi tabar day wax ab Yonentam sallallahu alayhi wa sallam wa qul waxal tanzihan lillahi taala wa taadiman lahu min an yakuna lahu sharikun fi mulki aw macbudun siwaa fi sultaani. yàlla ni ko waxal ay setal ma sellalal ma màggal ma moom borom bi tabaraka wa taala ci muy am sharik, muy am luñ koy dendaleel subhanahu wa taala wala luñ koy tëkkaleel ci nguuram wala ci jaamu giñ ko war a jaamu wala di ko dendal ak leneen di ko jaamu ak moom subhanahu wa taala lu ko moy subhanahu wa taala. mu ne ko nag wa ma ana min almushrikin wa ma ana min almushrikin. mu ne yaqulu wa ana bari'un min ahli shirki bihi lastu minhum wala hum minni. Yonent bi yàlla dañu ko waxal man de dañtalu naa min ahli shirk ci ñooñ bokkaale. lastu minhum bokkuma ci ñoom bokkuma ci ñi bokkaale, wala hum minni ñoom tamit bokkuñu ci man. intaha kalaamu ibni jarir rahimahullahu taala. kon mu ni fal ayatu alkarima tadullu ala ahamiyati maarifati alaqidati alislamiya wa daawati ilayha. aaya bi dafay tegtale am solo gi mu am solo xam gi jullit bi war a xam al aqida alislamiya, mooy pas-pas waa lislaam waaye mu woote jëme ca. wa anna atbaa arrasul alayhi salatu wassalaam hum man iqtada bihi fi dalik. dañu xam ni ñi topp Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy ñi ko roy ci loolu. waaw ñooñ ñoo topp Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mu ni mooy ñi meloo ñaari melokaan yi, mooy al ilmu bil aqidati
wa daawatu ilayha mooy faa nga melokaanu ñaari melokaan yi mooy xam pas-pas waa lislaam pas-pas bi wér soo paree nga woote ci waaw soo paree nga woote ci mu ne nag wa anna man lam yataallam ahkam al aqida wa ihtamma biha wa yad'u ilayha fa laysa min atbaa'i rasul ala al haqiqa ki nga xamante ni moom jàngul attey pas-pas bi wér am jàngul pas-pas bi wér joxo ko yitte jàng ko du ca woote kooku bokkul ci ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci en réalité ci dëgg-dëgg toppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa in kaana min atbaa'ihi ala sabili al-intisaabi wa da'wa donte mënees na ko boole wala mën naa boole boppam ci ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci wetu woote woo maanaam di woote woo ni moom mi ngi ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ni yoo wàcc na yoon bi bu yàgg ndax yoonu yonent bi mooy ban yoon mooy jàng pas-pas bu wér xam ko di ca woote kon bu fekkee moom pas-pasam wérul buy woote day woote ci leneen bàyyi fi pas-pas bu wér kooku même bu woote woo mi ngi ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ci woote woo dong la yem loolu ci woote woo dong la yem gannaaw gi mu ne wa qaala al imam ibn alqayim rahimahu llahu taala fi maana qawlihi taala ud'u ila sabili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wa jaadilhum billati hiya axsan mu ni ibn alqayim rahimahu llahu taala day wax ci laaya ji mu ni dakara subhanahu maratib addaawa yàlla dafa tudd ci laaya ji maratib mooy étape yi ñuy wootee mu ne wa jacalaha thalathata aqsaamin mu def ko ñetti xaaj bi xasabi xaali lmadcu loolu nag day dellu ci kéem ki ñuy woo situation ba mu nekk rek moo ñuy définir nuñ koy woowee moo ñuy définiral naka nañ koy woowee moo tax fii mu ni fa innahu imma an yakuna taaliban lilxaq muassiran lahu ala gayrihi ida arafahu fa hada yudca bilxikma wala yuxtaaju ila mawcidatin wa jidaal mu ni bu fekkee ki ñuy woo taalib lilxaq la maanaam dëgg moo ko ñor day am koo xamante ni moom dëgg rek lay seet su gisee dëgg da koy topp ndax dëgg moo koy intéressé moo ko ñor par loo tax koo jug ak yu ni mel waaye saa bu déggee dëgg moom da koy jël da koy accepté mu ni fa hada yudaa bil xikma kooku dañ koy woo ci sagesse ndànk ko ak moom ndax dëgg moo ko ñor waaye tamit nit léeg-léeg dëgg ñor ko am na waxe moom mu gedd dëgg jooju mooy wax ji moo àndut ak xikma naam mu ni wala yuxtaaju ila mawcida wa jidaal kooku soxlawul ñu dagg santeeg moom ak di ko waar ndax dëgg ko ñor kooku mooy xaaj bu njëkk mu ne wa imma an yakuna mushtagilan bi diddi alxaq lakin law arafahu atharahu wattabaahu mu ne fa hada yuxtaaju ila almawcida biltargibi waltarhib mu ne imma mu nekk koo xamante ni mustagilan bi diddi alxaq maanaam dafa yittewoo lool lu safaanoog dëgg waaye su xamoon dëgg dana ko topp su xamee dëgg dana ko topp waaye mi ngi ci lu safaanoog dëgg moom waaw léegi sax mu défendre ko waaye tey su xamoon lii dëgg la day bàyyi caaxaan nga mu nekk daal di ñëw fekk si dëgg mu ne ko mel noonu moom dafa laaj ñu waar ko ñu jàjj ko ci léeg-léeg ñu xupp ko léeg-léeg ñu bégal ko ñu boole ñaar yëpp kooku xaal boobu mu toll loolu la soxla loolu lañ koy jox mu ne nag wa imma an yakuna muaaridan fa hada yuxtaaju yujaadalu billati hiya axsan mu ne imma nag mu ne koo xamante muaanid mooy ko fetterlu waaw du mooy wane ginnaaw waaw moom pare wu ko dégg mu ne kooku nag dañuy mujaadala ak moom
billati hiya ahsan ca nam gën a rafete waaw da ngay dàggasanteeg moom wax ak moom ca nam gën a rafete mooy du wax ju ñaaw moo tax léeg-léeg min al xata al faadix maanaam di wax ak nit ki di dàggasante moom di ko tontu masalan di dellooy neenam di ko wax ju ñaaw loolu warut a bokk ci melokaanu wootekat bi lii war a génn ci làmmiñam mooy lu rafet lu rafet udu ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana kon waroo wax ju ñaaw donte wax nañ la ko sax donte te loolu dafa bokk ci jànkonte yi ngay jànkonteel jafe-jafe yi ngay jànkonteel ci yoonu daaw mooy léeg-léeg ñu wax la wax ju ñaaw léeg-léeg ñu dëkkal la foo dëkkul masalan mais loolu bu mu la yóbbee mukk nga wàcc sa ànd yow ngay wax ju ñaaw moo tax ku mel noonu dañuy dàggasanteeg moom billati hiya ahsan fa in raja mu ne fekkee dellu na wa illa intaqala maahu ila gayri aljidaal in amkan su fekkee dellu na ginnaaw ci fettirlam googu bu loolu réussirul mu jàll ceeg moom nag ila gayri aljidaal ci lu dul dàggasante nag in amkana fekk mën na nekk ba xëcc ko ci dëgg parce que njariñ li mooy mu ñëw fekk si dëgg njariñ li mooy lan mooy ki wàcc dëgg xëccaat ko ci dëgg mu ñëw taxaw ci dëgg nekk ci dëgg loolu rek mooy moo war a nekk sa jubluwaay moo tax ginnaaw bi mu ne wa bi hada tabayyana manhaj ad-da'wati wa ma yanbaghi fiha kon dañuy jàngee ci li romb lépp day leer ni kon yoonu woote jëme ci yàlla ak la ca yell dañ koy xam day leer na kon leer waaye tamit mu leer njuumte ñi nga xamante ni dañoo jël beneen yoon bu wuuteeg yoon boobu yoon bi ñu weesu mooy yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ak ñi jaar seenu yoon ci lenn ci aljamaat almuntamiya ila daawa yenn ci kuréel yi nga xam dañuy askanoo ci daawa ni ñoom dañuy woote ci masalan alquran ak sunna dañuy woote ci salafiya dañuy woote te boo càmbaree seeni mbir la ca nekk amut woote yenente yi alayhim asalaatu wassalaam mooy woote ci tawxid tere shirk amu ci kon loolu ak woote woo dong la mu ni wa hiya tuxaalifu alminhaj alsalim alladi bayyanahu allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam te loolu daa juyoog wuuteeg yoon wi yàlla leeral mu nekk yoon wu mucc yoon wi nga xamante ni mooy yoon wu mucc ku ci jaar mucc koo woo tamit ba mu wuy ci la ci yoon woowu day mucc bi idnillahi jalla wa ala kon bu ko defee foofu la faslu boobu yam mooy faslu bi mu jagleloon addaawatu ila al aqidati al islamia xam naa min huna naqif dañuy taxaw foofu ba jotaay bii di ñëw nag ñu doog a dugg nag ci usul al aqidati al islamia mooy cëslaay ak cosaan yi nga xamante ni ñoo yenu pas-pas wal islam hada wallahu aalam sallallahu wa sallam wa barak ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk